ne ko yow li ngay jariñ mooy leeralal téere bi yonent bi leeral téere bi leeral nañu ni ñuy jaamoo yàlla farata yeeg naafila yi kon naafila ku la koy jàngalit du caagante ne da ngay ñëw mu jox la ay lim ne la lii maa la ko jox dee ko def suba ngoon da nga naan ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mbaa daan na ko def ak ba bu dee daan na ko def mu ko daan defee naafila nii lañ ci war a taxawe mbokk yi buñ doon gàttal foofu naafila yi nga xamante ne moom la jaam di def ci bis bi mbokk boo ko xamee tey bu la ci kenn mënati loolu mooy njariñu xam-xam moo tax yonent bi waxoon nañ ko ci jotaay bee weesu waa ji ñëwoon ne ko damaa bëgg jëf joo xamante ne nga jàngal ma ko damay tax a dem aljanna yonent bi da koo jàngal loo xamante ne mooy farata yi war ci moom mu war koo jëfe ngir mucc mu jàngal ko waa ji ne ko lii nga ma jàngal du ma ci yokk du ma ci wàññi yonent bi ne waa ji bu dee wax na dëgg texe na naka noonu kon naafile yii ngay def naafile yi boo ko xamee nit ñi rawante wuñ ñu bare bari rawante wuñ ci xam giñ ko xam mbokk yi bari na ay naafila yoo xam ne nun xam nañ ko waaye kenn ku ci nekk ndax yaa ngi koy jëf mbokk yi ndax am na kenn ci ñun ku réere ni bu guddee ba suuf sedd guy ñëpp tëdd di nelaw ca xaaju guddi gu mujj ga foofu sopp nañ jaam bi jug ab lalam yonent bi ne boo jugee sab lal na nga def benn zikkar boo xam ne booy nelaw seytaane da lay létt ñetti létt mu ne boo yeewoo wax zikkar boobu seytaane firi benn létt bi laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahu lmulk wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir bi nga sëbbee say tànk ci sab lal yonent nee na boo jógee dem jàpp ba set ñaareelu létt ba la seytaane léttoon muy ñett ñaareelu létt ba day firi yonent nee na boo jàppee ba pare ñëw julli nee na boo jullee seytaane firi ñetteelu létt ba yonent nee na jaam boobu nu muy mel nee na day yewu ànd ak cawarte gu mat sëkk moo tax am na ci jaami yàlla yi ñoo xamante ne fajar bu diis duñ ko yëg ndax lan ndax lii leen yonent bi jàngal moom la ñuy jëf ginnaaw bi nga ko xamee tey saa yoo yeewootee waaye mbokk yi nag kenn ku ne ci nun di régler montre am 30 minutes avant julli di jot mu jóg wax zikkar gi dem jàppi ñëw julli ñetti létt yi firi te yonent nee na kooku bu jullee bu ñaanee yàlla day nangu ak ñaan te ci waxtu woowu muy xaaju guddi gu mujj googu yonent bi moo ñu jàngal ba léegi ne borom bi tabaraka wa taala dañuy sëpp ci asamaan adduna day wàcc ba ci asamaanu adduna sëpp jaamam yi allahu akbar naan sama jaam yi kan moo may jégglu ma jéggal ko kan moo may ñaan ma may ko kan moo may laaj ma jox ko mbokk yi ñun amuñu ay soxla am nañ soxla yi adduna te soxla yi àllaaxira yi moo war a ëpp booba jaam ñépp a ngi nelaw nga wéet ak sa borom di ko diis say soxla ngay yëg jokkoo gi ngay jokkaloog sa borom ngay yëg ñeexitu jaamu yàlla ngay yëg ñeexitu ngëm yàlla te li la yàlla dencal ci àdduna nga koy ñaan mu jox la ko moo gën a rëy lam la dencal ci àllaaxira loolu nag moo gën a rëy moo gën a des kon loolu lenn la ci ay naafile yoo xam ne jaam yàlla yi lañ ci rawante muy julli guddi yàlla subhanahu wa taala bi muy tagg jaamam yu baax ñi kaanu qalilan min al-layli ma yahjaun la leen yàlla taggee waaw tagg wu rëy wi yàlla di ko tagg jaamam ñi man ma toog attana toog ne yajj du ma bokk ci ñi yàlla y tagg ci laaye ji nga xamante ne yàlla nee na ñooñu day liñ daan tëdd guddi sax bariwul dañ daan bari lu ñu julli guddi jug guddi wa bil ashaari hum yastaghfiruun nee na waxtu njël mooy bala ñoo julli fajar waxtu njël mooy heure bi ñuy xëdd waxtu njël ñooñu dañuy jéggalu seen borom ndax foofu la yàlla wàccee naan ku may jéggalu ma jéggal kon bokkal ci jaam yu baax yooyu fii dañ ci rawante ci wàllu naaf yi ginnaaw loolu mboolem ponki lislaam yi bu ci ne am na ay naafila yoo xamante ne moom la yàlla sant ab yonentam mu jàngal ñu ko jëlal julli ñu yem foofu ñu daaneele foofu jëlal julli mbokk yi xoolal naafila yi ne ci julli ci bis bi ndax am na kenn ci ñun ku ko tële nañ lim léegi ak li ci ne ci ay ngëneel li mu rëy bi ci jëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jullil yàlla fukki rakka ak ñaar ci bis bi yàlla da lay tabaxal kër ci aljanna ku jullil yàlla fukki rakka ak ñaar ci bis bi yàlla da lay tabaxal kër ci aljanna ci bis bi bis bu ne mu mel ne dañ ne ko fukki rakka ak ñaar yooyu mooy ban mu ne ñaari rakka yi nga xam ne moo jiitu julli fajar mooy ginnaaw bu ñu salaata ba noppi ñaari rakka yooyu ngay julli sa kër laata ngay ñëw ci jàkka ji nga jullee ko sa kër moo gën wala boo ragalee ne da ngay tardé nga ñëw jullee ko ci jàkka ji ñaara ko
mu ne ak ñeenti rakka bala ngaa julli tisbaar julli ñaari rakka sëlmal julliwaat ñaari rakka sëlmal lii moom lañ tuddee ak sunanu rawaatib wolof di ko wax dawal muy baat bu yéeme ndax da ngay dawal sa balance yu yiw ëllëg yawmal qiyaama ak juróom-benn moom mu ne ak ñaari rakka gannaaw boo jullee tisbaar ba noppi ba julli tisbaar moom am na laata ak am na gannaaw ga juróom-ñett ngoon mu ne ak ñaari rakka gannaaw timis mu ne ak ñaari rakka gannaaw boo jullee dee ba noppi fukki rakka ak ñaari julli mbokk yi ana kan ci ñun moo ko tële kenn tële wu li ñuy def ci sunu portable rek ci temps xajul ci fukki rakka ak ñaari yooyu ak yi may bëggale yooyu mooy sunanu rawaatib ginnaaw bi nga ko xamee feeg tukki woo boo tukkee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunanu rawaatib da ko daan bàyyi bu tukkee waaye bu daan teew da koy julli beneen bi ba léegi ci naafilay julli yonent bi nee na rahima allahu mra'an salla arba'an qabla al asr yàlla yërëm na jaam bi nga xam ne bala muy julli takkusaan julli ñaari rakka julli ñeenti rakka ñaari rakka sëlma julliwaat ñeenti rakka sëlma yii bokkul ak sunanu rawaatib kon ana kan ci ñun moo tële laata ñuy julli takkusaan mu julli ñaari rakka sëlma julliwaat ñaari rakka sëlma ñun ñëpp képp tëlewul nga jógee foofu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba léegi ci naafilay julli salaatul awwaabiina xiina tarmudul fisaal nee na ñi nga xam ne dañuy dellu ci seen borom di bàyyi xel yàlla nee na saa yoo xamante ne barmool ga ma nga ca naaj wa di tàngalu maanaam bu yor yor jotee loolu rek la ci jublu ndax heure boobu ci la barmool yi dem ca naaj wa di tàngalu nee na heure yor yor dañuy julli ñoom ñoo ñi nga xam ne dañuy dellu ci yàlla lu bari ana kan ci ñun moo tële lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi yor yor li gën a néew ñaari rakka la ko daan julli li gën a bari juróom-ñetti rakka ci ñeenti sëlmal kon dee ko jëfe boo amul jot julli ñaari rakka yor yor même boo nekkee ca béréb ba ngay liggéeyee am nga pause 5 minutes wala 10 minutes nga dem julli ñaari rakka yor yor ñëwaat kenn taliwu bàyyil loolu yonent bi alayhi salaatu wassalaam même bu daan tukki sax nga xamante ne ñun tey ku ci ne ci ñun daanaka néew na nga am une semaine boo xam ne waroo sa waruwaay ngir dem tukki wala nga war waruwaay keneen ngir dem tukki bu daan tukki sax day naafila fu waruwaay bi mën a jëm foofa lay jublu nga xam ne du obligé di jublu penk kon jamono bi ngay tukki ngay faral di naafila di coobarewu nga xam ne dana la daggal dana la gàttalal yoonu tukki bi ba pare yaa ngi am jokkoo gooy jokkaloog sa borom waaye yaa ngi roy sam yonente alayhi salaatu wasalaam ndax moo la jàngal loolu muy ay yiw yu tegaloo yoo xam ne du jeex yëpp ci naafila la ana kan ci ñun moo ko tële ñaar ñiy tukki kenn ki di julli keneen ki toog benn mu yor portable am wala muy wax lu amul njariñ wala muy nelaw kon kenn tëlewu ko ci ñun yàlla may nañu waxtu bi waaye dafa laaj rek jàmm bi ñaan yàlla may ko tawfiq ba mu mën a jëfee yii nga xam ne sunu yonente ñu ko jàngal fi nga xamante ne fi lay daaneele mooy gis ngeen nit ñi ci waxtu nawet taw bii di wàcc di xéewalu yàlla subhanahu wa taala nun ñëpp est-ce que saa yuy taw danañ faral di wax li ñu yonent bi jàngal allahumma sayyiban nafi'an ñetti baat allahumma sayyiban nafi'an maanaam yow yàlla taw bii di sotteeku yàlla na nga ko def waame woo xam ne wuy jariñ la nga xam ne du lor kenn loraa nga nekk ci allahumma sayyiban nafi'an yonent bi bu daan taw lii lay wax ndax nun ñi ngi koy roy yonent bi di wax loolu kan ci ñun moo tële ñetti baat yooyu kenn tële wu waaye nag tawfiqu yàlla suñu borom lu tax loolu it duñ ko jàngal suñuy doom ak suñuy waa kër ñu ne naa yonent bi alayhi salaam buy taw looy wax nga jàngal ko xale bi am juróomi at ba jëm kaw ku ko jàngal mu xam da koy man boobaa yaa ngay yar sa njaboot ci roy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam yaa ngi yar sa njaboot ci wattu naafila yi ginnaaw farata yi kenn tëlewu ko ci ñun waaye la gën a rëyati nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal ni buy taw yàlla du delloo ñaanu aji ñaan kon buy taw ana nga xam ne ñu ngi ci waxtu taw ak li ñu am ci ay aajo yi àdduna ak àllaaxira ya gën a rëy nañuy gaaral suñuy soxla yàlla subhanahu wa taala kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq ba nu mën a waxtu farata yi góorgóorlu ci naafile yi mu boole ñu ci ay soppeel innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi wa salaamu alaykum